top len ñu andu ñu dem ci xambam yamuy wax jani nañ dem wallahi alazim da nga abal sama kër yeen xamni wëru ci yalla rek abal sama kër dama wëru ci yalla yalla la ñëk wëru lima mama wax yalla yalla bay sa tol yalla bay sa tol dama wëru ci kaw yalla dama wëru ci kaw yalla do gëna wala hadith leg sama kër bon legi dama wëru ci kaw yalla fonk sama ciosan di def sama ciosan te neku na yow ya ma mëna gën ci sama ciosan bi wala legi mam jaar wi mam jaar dañuy and ak dal legi mam jaar na yow jang alquran lima ci jang na ko ci lima ca jang na ko ci jang na ca lama jang ci alquran jang na ko ci bon legi yi ni alquran lum ci wax li ni la ca alquran wax wax nako ci lola sama yonne ko ci la ci alquran wax parce que alquran ci bopam bo demé bo laajé bo invité won tay fi ay kilifa yu maga mag alquran fi la fekk li fi lañ ko fekk ci kenn munu ko fe dindé ci aduna tunk parce que diklu ma rek tunk ra nit man gis ay marabu yo xamna ay imam lañ ña ngay fajj tay ci alquran ci téréwul tay ña nga yoré seni affaire comme kan ñi nga yoré seni affaire def ko ci non duma tuddu tout duma tuddu tout parce que nek na nit ko xamné aussi dama la bëgg xamana damay liggéey ci radio ci tamit damay dox damay dem ci ay doomu adama di fa jangat ay tamit parce que dama nekkon ci radio tamit dama don def ay nit di len inviter ci ay radio non sama wax amna tout amna preuve parce que amna ño xamné ñi ngi fajj ci alquran ñi ngi fajj ci alquran mais ñi ngi fajj ci li nga xamné moy muy avancer rewmi ci naka li dana avancer rewmi parce que xam nga lutax man la dana avancer rewmi alquran neena ñu ngi gis yak alquran day gis mais gis na li da nga tok di gis lo xamné mi ngi ñew nga war ko mëna fay jox ñu exemple nga war ko mëna fay jox ñu exemple da nga gis safra so xamné li mu wonal la né li amna musiba bo xamné wala problème bo xamné wala jafé jafé la yow ci sa bop automatiquement da nga am luñ la xamné dañ la ko may nga fa ko dem ci place ba nga xamne fa nga wara meuna touré ñu toural la ko exemple ba yow jamono ji passé yep gis nga li fi kep ci deret ñaata deret la pourtant ken xamul nu mu tollu ci deret dafa mësa kep may ma rek mais li fi kep ren ci accident ci deret ken xamul nu mu tollu deret dafa mësa kep du ren non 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 ren da fi am ci accident nak tout ko nañ ko set mënuma ko wagné buñ ko konté nañ ko konté ci fimi amé toujours que Dieu fait fimi amé set ko ci côté mom jaar ma laaj la ci nga xamné fi la ndox mi nek ma laaj la est ce que mus nga set yow ben borom xam xam bu tuddu psychologue ben borom xorom ben borom xam xam bu tuddu psychologue musuma ko set bon psychologue ñooñu sen xam xam dafa macc ci xelu doomu adama lélek nan lañ koy jappalé ba mu gëna mëna stable parce que xam nga amna yu bari yo xamni da fay findel da fay wone instabilité te yow psychologue yi ñu ngi fi de ñom docteur Abou Sy ñom docteur yi mën fajj ñom docteur Serigne Mor Mbaye man yaakaana ni yow mënon nga dem séti psychologue yoyu ñu waxtaan ak yow pour manam gën la jox touti nga gëna am manam gëna am dal man am lima am sant na ci yalla ak yonent bi parce que lima am ni ay nit te dinañu fi febar limay wax duma la ko neub parce que mohammed neena da febar de non mayma rek neena da febar yow mom mo febar mais man tam wallahi buma ko moccé légui mo wala mom mo febar bi tam wallahi lazim wa moccé ay nit febar nañu fi mohammed keur mbay fall gi duma la ko neub keur mbay fall dama lay jaara tour mati dekk ba bamou febaré bitim rew lañ ko jëlé hôpital budul hôpitalu jinné fajj nañ ko fa lan moko wëral bañ ko indé ci man pourtant fañu defone febar bi ci seru nalli bo xamne jabaram moko mom fa lañu def liggey def ko fa ay yofu liggey yow ay liggey bon légui bañ ko dindé ci la ci la waajo wéré ba délu fajj parce que yow dama fajj na fajj bopam ci man duma fajj bon mohammed ñu ngi lay déglu fajj ko bon alhamdullilah c'est que dafa am lo am xam nga néna yalla ak yenen tibi pour ma léralal ko yalla lu mu wax ak yenen tibi sallallahu alayhi wasallam lu mu wax mohammed do ko fajj borom bi subhanahu wa ta'ala bu nangoma fajj ko ma fajj ko lay wa nangula mais oui ma defal na man sama problème xam nga la ma profito xaar ma profito leral askan indi dalil indi lutax ma rusul indi ay ak hadith yi profito leral xam nga lutax ma rusul mohammed parce que boko fajjé tam day gëna lé en tant que turu mohammed dama ko normal mohammed parce que dama yag bëgg mohammed mais en tant que mohammed motax ma normal la dé mam jaar motax ma jox le cieur
mais pas que man nga bëgg ma soufel mënu ma soufel parce que sama li sénégal gi may gis caméra ba may gis sénégal gi may gis ci dama té fac ay doomu adama fac ay doomu adama fac ay doomu adama ba tay gi bima togué sétana day fac sétane day fac comme ni xana yow ya xam sétane ma xawma luy sétane ba sétane gis nga mbiri yi bo setlo bo bo nga koy wax setanene nak non non parce que li ma ti ma tax mune ma sax dama ko wax mune ma setanene da fay fac ana setanene bi la koko nan ko setanene la non non parce que daf mana setanene day fac man duma setanene dama wax sama wax ne dama fac na ci ay doomu adama mune ma setanene day fac ci duma setanene yow ban leral nga mboy leral bi may indi mboy mir yi makkatal mukarrama ci bir kaaba ga mir yu melni lañ fa daan def te ay mamu yenenbi sallallahu alayhi wasallam ñoko daan def parce que dañi alcorane fi lako fekk c'est vrai mais alcorane bamu ñëwé yalla dafa jox yenenbi sallallahu alayhi wasallam ne ko waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa yalla di xamal yenenbi sallallahu alayhi wasallam ne ko gis nga yi ni yef yefi chaxan la yi yefi nen la wa yalla yalla yam lo ko fa sa den ko demal nga toj ko gis nga bamu nebe diko toj wa maka dañ doon wax yenenbi da tay mu de ki de na jommi ki de na nangam comme man rek sumay toj ay xam ba salté gey nan ma di nga tak motax ak ñu wo ma di xol ndax ma ngi dund ko sama tok tagal ma samay xam comprendre nga mayna la légui nga and ak say caméra dugal ma sama keur tagal ma samay kañ la koy mëne n'importe quelle heure rek bu bëgge rek mayna ko mu ñu tagal ma samay kamb samay xam ba sama keur bon bu suba est ce que bu suba mu na ñew toj ko na ñew toj ko ko dekk na ma nga dekk keur ma sa arrêt 54 comprendre nga mayna ko mu ñew tagal ma samay xam pour wala momel est ce que di nga mëne dem toj xam lool amu man sak jeudi ak vendredi ma toj ay xam dedet man jour man ma lay jox jour bi nga xamne ci nga may ñew tajal ma sama wallahi bare na ma dama am sama jox ma sa jour lepp nanguna wallahi lazim nang wa legi mohammed liñuy mujjé tajal ma sama xam nanguna mayna la mercredi ñewa tajal ma wala tanal jour bu la neex aduna yek ne man samay xam toj bu boba da nga xamne man ma di donné salamé nge ma jigen kebek borom ñetti nday mayna la ko ban heure mercredi ban heure taw bu la neexé rek jox contacté len ma ñu dem mercredi midi baxna non amu problème bo lay mohammed sama métier la mohammed yow sama métier la fekk nga ma ci sama métier voilà mohammed yaay mohammed mais dafa ne man may bam diara wa mais li yalla wax ak yonenté bi pour mu leer ci nopam non xamna yalla xamna yonenté bi mohammed mohammed do mu ci na fiir la waaw du ma tardé wax bi aramal lool légui la population bi la profito yelen ñu téy sen domi ñuy moytandiko di dem di lek ay saraxu juroom ñaari ndabu la hak nangam sangam parce que yonenté bi sallallahu alayhi wasallam dani khara sallallahu alaihi wasallam mune an ak lima zubha lil jinni manam kep ko xamanteni ni rendil nga wala nga toural mbir yu mel ni lolou neena dafa haram te bokale la lolou momet wax nga ko fi nak yow tamit benen bi moy yantibi sallallahu alaihi wasallam dani kep ko xamni lek nga ndawal wala lo xamni ci sacrifice yu mel non la comme parce que da ngay deg ñom ñi bo demé yeen nga def sacrifice yu gëna gënal juroom ñaare ndam yeen ñi di tok fédi la séni khalima ni yeen nak ci yeen nga def yu garaw khalima man do bind ko wax man do bind yeen nga def yu garaw man do bind ñun dañuy fac ci yalla tax man do bind gis nga ñoñu duñu référence yeen dañuy fac ci yalla tax ñu dama may ma continuer dañuy bo waxe lo waxta mi dama lay tel man limay wax ci alcorane ak sunna la ko tek man téré lay wax yow waxoko fi ben ak ben xali yeen nga fac man ni de xam nga do jangone alcorane wa nama may ma continuer way nama may ma continuer xam nga li motax ñi débat ak ñom neexul sa débat yow mo ni ñu bëgg ñi comprendre wa lay mam jaar baykum wax wa yegal duñu bëgg ñi comprendre ken dula comprendre parce que lay wax tegoko fenn xam nga non yow tam alcorane lay wax nak ak ba alcorane bi gëm na ko neena la sama mam nga ci bokku ju sama dom ci gol mohammed la tuddu bamu gaño dañ ko tin ay sikaru baye ñess ko yubu ba ca juma jonne den wa leg mohammed yow bo ba legi lan nga bëggul leralu jeex pour indi la ñew ci walu set bi mais avant lool walu saraxi parce que lool wax nga ko ba paré nak wa mais population bi amna ñu gindé ko wul wa neewon nga sarax bon legi yow lan nga bëggul affaire set bo xeyé saraxé ko soko diktalu doomu adamay yang koy def ci yang koy defa sanja bon non wa leg mohammed moy ar doomu adamay mohammed da nga wax ben wax bo xam ñu ngi la ci deglu tal ñu ngi la ci xaar ne nga yow fi ñu tok ni mën nga ko fi fajj fajal ñu ñu gis na mu sor bop mu sor ma sama bop legi ben affaire dafa am laluma sama bop ni la la baye ak sama bop waaw li fexel nak ba bu def ci man lo xamne say sacrifice ndax yow ni subhanallah fexel ba bu def ci man rek sacrifice wa legi dama lay yedd buku ma lay yedd sa bop wa ñu deglonté ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minin
yurinina alayhin min jalabibihin zalika adna yuhrafna fala yakzin wa kana Allah afurur rahima borom subhanahu wa ta'ala dani ay yantabi sallallahu alayhi wasallam waxal say soxna ak say dom ak jigeni julit yi bokk sa xet neena mom su xet yantabi sallallahu alayhi wasallam lo bokk muni de leni mur sen yaram fu bak fi nako wara muré su bak dama ko fay muré fa ma wara muré sama ndax dama tim sama mala ka yermane dama gam li ah bo timé li ko timé sama bop bi ni maka bay parce que mbiru shaytané la yow fek sa bam yow ya shaytané ko dio mbiru shaytané yow fa dama la timé xam nga man waxuma dama ni mbiru shaytané tax na dama mu solo sama bop ba mala timé xam nga ma xam na la ci la na fukani sama mu solo dok jakalo yow fek parce que mala ka yermane munta wacc fi parce que malaka yermane def ci digene ni malaka yermane munta wacc ci yantabi sallallahu alayhi wasallam yow ya bo joge su khuntiba deglu ma yantabi sallallahu alayhi wasallam ande li tax malaka yermane munta wacc ya yantabi sallallahu alayhi mom mo ci and ak mom lan la nala wax li tax malaka yermane munta wacc fi ma wax ko li tax malaka yermane munta wacc parce que muru wo non non man sama ñak muru taxut malaka yermane man wacc ana jangul alquran yow ya jangul alquran yalla lu mu wax yow ya jang mayo ya jang alquran li fi lañ ko fek bon leg mom même alquran bi fi lañ ko fek parce que mi ngi fek mohammed c'est fini bon leg mam jara Bismillahirrahmanirrahim. Wa legui Mam Diara deglu. Mam Diara. Ki neena la sa jaan bi soko gene dina ko ray. Nama fek sama keur. Mbeut bi soko gene mu ray. Nama fek sama keur. Mbar bi foko gene, bar bi soko gene. Ay mbokam lañ ko dencal nagu dejam. Billahi wallahi ta'ala barki yonentuma xamne ki buma fekke sama keur jëm na dama daf may day tax samay and, day ray samay bagage. Kon na fa ay mbok na wut xaram nagu dejam tek ko ak ay mbanam bagasam. Billahi wallahi doga ñew jakkalox sek man mbeur nga nak mais fekk nga fi mbeur waaw lentam ma ngoy lancer message amul ben xambu bo xamni damay dem diko dindi te duma am autorisation kiko mom parce que ñun duñu togn mayna autorisation da nga yow da nga am nga fa ko am problème am nga fa ñew sek sama waaw xam nga li tax ñew débat yi non ah momen wax nga li nga bëggon wax yëm nak yow tamit mais ñi seen débat neexu parce que duñ déglu parce que dina may fo yak suñu débat bu bëggon protéger sa bop yaangi fajj alcorane ya da nga ni da nga fajj alcorane mais yamo ci alcorane subhanallah la lay def yamo ci alcorane yaangi yow xam nga ma xam dafo defuma yaangi jakkalo sey nit mais ma nga jakkalo samay bagage way yow mbok ragala yaangi jakkalo sey nit ma nga jakkalo samay bagage billahi wallahi yamo ci sa alcorane yo xam nga xamna dafo dofuma ragal yalla bul to yalla dama ko ragal dama ragal yalla ak yonentibi dama ragal yalla ak yonentibi nga yo xam nga xamna munuma tutel ci munuma jaxase munuma titel ci munuma xabal man ku gata ku ndol man fi ma tok neena la fi ba bi ci rew legi bima tok ni sama ñaaram do ñu tok fe man dal lima jaar bi ñu may wo legi telephone ki ma wo bit belgique ko dal ko taxaw dima wo telephone mané ko ma ngi wo dal bon ok wa legi legi ñu ngi leen di gëreum munuma titel munuma monter sama temps parce que do dara wa yalla nak mom moy dara yalla nak kay dara li nak du dara yalla ay dara yow tam yow mi yadul dara mbok mi nga sol sax du dara yow xam nga da sol ñuul li yow nonu nga ñuulé li nga sol mu ñuul ko nonu nga ñuulé non khassate mi na jall non parce que munuma tin na xetan parce que bu ñu ñoo indi bu ko waxe da ko indi hadith shaytan bi moy fajj rew mi parce que shaytan bi teye ko fi jabaru jambu shaytan bi teye ko fi jekeru jambu gis nañu fi ñi fajj alquran n'importe quelle heure di namu fi ay jabaru jambu di nangu fi ay doomi jambu di nangu fi ay nit ci toujours ci kenn ko ko ci ne tour tour mi nga nangu jabaru jambu wala tour mi nga nangu doomi jambu wala tour mi nga lendamal ni yow dal mam jaar da nga japp ni ke tour yi tour mi nga fajj ne nga da fay yobou rew mi kanam ci kanam ci dama na le ki mo de dane sale ne nga ma jigen ka dak borom ñetti day kuma bay bay ma mom kuma japp ma mom parce que mom la xam mom la tim ma wax la ko bon ñu ngi leen di gëreum yow mam jaara jallo da ngay def ay walum tour ak xamb te jox nga mohammed sow mi ndigal alarba midi mu ñew sa kër fele ci kër massar pour toj xamb yi mohammed sow yow tamit da ngay yëngu ci walum ruqya te ne nga bu alarba midi da nga dem fele kër massar fofu pour toj xambu mam jaara yi ba pare fajj ko tamit ndax ne nga dafa febar ñu ngi leen di gëreum